ñu ngi leen di ñaan ngeen bës j'aime te abonné ci suñu chaîne ngir ngeen di mën a jot yeneen notification. Merci beaucoup. dana am occasion itam pour wax ci ñi nga xam ne dañuy wax naan jumaa sàngam signe franc-maçon nga ca kii sàngam signe franc-maçon yi waaw yow boo jëndee oto bi bañ koy dessin yow xamoo sax ko dessin xamoo sax signe bi boo ko ci doo ko xam ñu ne def nañ ci oto bi signe franc-maçon dafay tax nga wàcc dox ak sa tànk ne oto bi du ma ci dugg ma leen di laaj rek waaw boo jëndee mbubb fekk ñoom def nañ ci seeni signal dafay tax nga summi mbubb mi ne mbubb mi daal baaxul du ma ko sol wala kuddu gi ngay añee wala nga di ko reere wala kaas bi ngay naanee ndox déedéet ñañ wax ne fii ngeen di jullee wala nangam si ñi ñoom xamuñ sax luy franc-maçon xamuñu ko bu baaxee xamuñu waaye may wax ñooñu ne amuñu benn xam-xam ma wax leen tey franc-maçon ci lislaam gii la juddoo ci jamonoy dawlal abbasiya maanaam 800 et quelque 800 laa wax de boog léegi mën na junne ak ñaar téeméeri at ci Bagdad la amoon mbooloo moo xam ne dañoo tuddeewoon seen bopp ixwaanu safa mooy les frères de la pureté dem leen ci internet rek def leen les frères de la pureté en islam ixwaanu safa dañ daan bind ay lettres defe naa bind nañ ci 89 yoo xam ne du am signature duñ ne diw la ñuy wax ci ay xalaat yu rafet ay nu ñuy dimbalee ñi mën lu ñuy dimbalee maanaam loolu yoon woowu moom moo jëkk gannaaw gi lu mën ñetti téeméeri at ay làbbe du làbbe yëpp ay làbbe daje def ñeento seen mbootaay tuddee ko lu tool lu demee noonu loolu nag di dem ba 14e siècle ci ñi doon wax les gardiens du temple wala les templiers à Jérusalem ñu doon wax le Saint Graal ñoom dañoo bëri woon alal di lebal buur yi ñu leen ci tegal ay intérêt ñooñu nag pape bi amee leen xaalis buuru France amee leen xaalis ñu ne comme mënuñ leen a fay léegi nañ leen rey nangu seen alal bañ leen a fay seen bor booba nag la mbooloo mu tudd franc-maçon maanaam dañ ci dégg ne des frères maçons noonu la demee waxuma nag ne la ñuy nëbb mënuma koo xam ndax la ñuy nëbb ñañ koy nëbb mënuñ koo xam dañuy nëbb buñ duggee comme ñoom seen ku ñu boolewu doo bokk ku ñu oowul doo uyu yow mën a ci biti moo ne li kii ne ka nekk fële Dakar wala ñàgg wala feneen xamul ne ñi ngi toog fii xamul mën naa dégg sax ñuy wax waaye xamul ñi ma jàkkaar loolu ñan la xamul ñi woy nuñ tudd xamul ñii nuñ sant donc ñun fu ñu newul xamuñ ko mais li nga xam ne xam nañ ko mooy booy wax loo xam ne dañ caa xam aspect te xamoo la ca des booy boo noppil est-ce que benn nit imaginer na ne lu bonee loolu c'est que lu bonee ni franc-maçon loo xam ne ay signalam la Sëriñ Tuubaa wala benn njabootam dana jël di ko dugal ci këram wala ci du ko dugal sax ca wanagoo sax du ko fa dugal loolu mooy lii dëgg waay ñi doon tawax jumaay Ndakaaru ji dañoo xam loolu xamuñ ko jumaay Ndakaaru yi moo doon armeel ay armeel la woon man bi ñuy sulli nit ñi sama kanam la nekk Mamadou Dia bi mu nekkee premier ministre chef du gouvernement moom moo ne woon Ndakaaru soxla nañ jumaa ju mag te dëkk bi fees na ñu ne kon nañ sulli armeel yooyu ñu sulli ko am na ci ñoo xam ne bañ leen di sulli ñi nga mel nañ meloon te bañ leen fa suulee yàgg na ñu sulli leen am na fii journal bu ñu doon wax moo tudd léegi Almasira mais boobu moom tuddoon Al Ahdul Jadid Al Ahdul Jadid boobu photo bi mi ngi ci ñu ne plan wu benn jumaa ñuy dajale Baye Niass si ñi ci teg njëkk teg 1.200.000 ñeneen sëriñ teg nañ ci li ko dalee 1 million moom rek moo joxe 1.200.000 1 million ca tegu ka ca gën a néew lu mu joxe 10.000 la joxe
ci jooju jamono Hassan II nag yëg ko fekk ambassadeur mi ngi fi door a ñëw mu ne Maroc moo koy jël tabax ko xaalis booba ñu dajale ba léegi dërëm demu ci jumaa ji Maroc ñoo ko tabax ba mu pare moom mu ñëw fii fekk moo ko ubbi jullee gi bañ koy julli mu jiital son mag alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh moom moo jiite jumaa ju njëkk ak jë gannaaw ga ñuy jox ko alaaji Amadou Lamine Diène mi nga xam ne boo doon jiite jumaa ja tubaabee tabaxoon te mooy rii Carnot boobu tubaabee ko tabax moom ak cathédrale bi ak zawiya bi ñoo bokk budget ñoo bokk benn titre foncier waaw kon nag mbir moomu noonu la demee léegi nag boo demee ci réewi jullit ñi bëri na ci kilifa yoo xam ne loolu la te nëbbuñ ko ñi ko nekk nëbbuñ ko par exemple boo demee ixwaanul muslimin xam nga boo dégg ixwaanul muslimin dégg ixwaanu safa nga xam ne am na luñ bokk ixwaanul muslimin les frères musulmans ñoom dañuy fonctionner comme une loge maçonnique te ñoom ca diggu bedd ma la ñuy tànt comme nii ñi war a dugg ñu faramason la ñuy faramason jóg dem seen waaw bu ñu waxee ne kon buuru Maroc bokk na ca wala buuru Jordanie wala feneen kon nag loolu au moins mën nañu wax ne julli ñi maasewuñ ne safaanoon ak lislaam te man damay laajte su fekkee ne ñooñu ñi ngi xeex lislaam depuis junne at ak lu teg te yonent bi mu fi jógee julli ñi 1 million la ñu woon tey julli ñi ñaata lañ ñaari junney million waaye ñooñu wàññi nañu lislaam bi dara waaye ñun yëguñ leen faramason lañ alors lu mu wàññi lislaam dara man lislaam ay xeexal yow loolu xeexal lislaam yow mos gunóor rek mos naa dee ñu ne gunóor gi yaa ko rey ngir lislaam waaye nañ bàyyi caaxaan waay lislaam day daw ci sa deret bañ loola li nga war a bañ bëgg loola la war a bëgg moo kosam ñooyam boo ca doolee ndox amatoo meew boo ca doolee diw ñor amatoo meew boo ca boolee limonaat amatoo meew dafay nekk meew rek walla mu bañ a nekk meew